lii nag mooy bew pap dafa bew dafa teel a bew ci duniyaam moom li jeunes yi di dund moom moo leen ko gën a dund moom judduwul ci am-am te day dafa neex Sénégal yi ba ñu fal ko député di ko fay par mois di ko fay di ko joxeel carburant di ko joxeel lépp li ko waral mooy naxaate ba dugg ci lii dafa naxaate ba am ay parrainage léegi nga sañee taxaw nga ne jeunes yi ñu fa taxawoon yëpp ay nit lañ yoo xam ne tekki wuñ dara ay nit lañ yoo xam ne amuñu lu ñuy fayal yaas amuñu lu ñuy takkee soxna amuñu lu ñuy amee néeg te booba jamono yow ci ginnaaw waxoon nga wax yu gën a erreur boobu li nga waxoon di artistes comédiens yi xaas leen ba ñoom ñëpp kenn ku nekk génn di la delloo xas yooyu noonu Pape Djibril xamal ne wax ju ñaaw jógewul fa mu jëm fa mu dëkk la ci saanoo ndax da nga ne riitu njiitum réew nga bëgg doon yow yaa ko wax da ngaa bëgg yori réew mi ëllëg yow yaay dernier chance nga commencé di xas sénégalais yi ñooñu ngay xas est-ce que yàlla yi daan fiyee ba xam ñu am ak ñu ñàkk yow da nga ne ña fa nekkoon ay jeunes yàlla xam na ne noonu nga waxee yàlla xam na ne ba pare daal di ne ay jeunes la ñuy pauvre wax ci ñoom wax ju ñaaw yow ndax da ngaa wàcc nga xool ñooñu fa ñu dëkk la ñuy am ak la ñuy lekk Pape Djibril xamal ne mbooloo mu taxawoon am na ñu la ci ëpp alal fuuf am na ñu la ci gën fuuf am na ñu la ci gën ak juddu fuuf te ay sénégalais yi ñu bëgg réew mi gënoo leen engagé magoo leen gënoo leen nday gënoo leen bàyyi Pape Djibril Fall teel ngaa waane teel ngaa bew Pape Djibril bew baaxul li nga fi wax du wax dara lu waxi bew xamoo ëllëg fi ngay mujjee kon bul xaste bul naw ci sa am ci jamono yi nga toll Pape Djibril dama goo fenn da ngay doo xamoo sa ëllëg fan lay mujj seen yooyu ndax xamoo ne président nga ci biiram déet ëllëg ndax xam nga ne premier ministre ma nga ci ñoom ëllëg wala déet ndax xam nga ne président assemblée ma nga ci ñoom déet wala ëllëg ndax xam nga ne wàllu yu ma nga ci biir mbooloo moom wala déet askanu lëm nga taxaw di leen xas nga yaakaar ne yaa leen gën ndax lan da ngaa toogoon ci télé incarné yi ba ñëpp wuyu si la ñëpp gëm la loolu nga am tey jii li nga am ci loolu nga ko amee mooy député gi la fal te sëlees boobu noonu nga amoon xamal ne da nga koy gën a ñàkk fi tool heure boo xëyee boo doon ne par année Pape Djibril Fall dina am 20 000 personnes Pape Djibril xamal ne yow par 300 mënatoo am 5 personnes yoo xam ne topp nañ la parce que teel nañ laa naan jëf yi nga def ci ginnaaw rek te duggagoo ci làngu politique yi juma jam jax parrainage bi na nga ko cee def am sa société boobu parrainage bi di ko ne Pape Djibril Sénégalais yi fi fàttewuñ ko ma nga taxawee fii ne aw ma xaalis bu ma duggee ci làng gi sa waa jooju noonu nga ne yéen a bokk parti te mu yor jëlee bokk coalition te mu yor 15 millions jox la ko kooku la mu génn waxal la ko waroon nga tontu ci loolu ba léegi tontu ko ci Pape Djibril Ousmane Sonko mii nga teg bët wallaahi lu sa noore Pape Ousmane la gën Pape Ousmane la mën Pape Ousmane la raw Pape Ousmane moo la gën a gëm boppam moo la gën a fit Pape manifestation ba keroog bay li tax nga ñëw fa ñeen xam nañ lépp mosoo wàcc ci terrain ñëpp di la ko wax Pape Djibril mosoo wàcc ci terrain mosoo xeex Sénégal yow nga toog ci kilif rek di wax loolu moo waral nga demoon fa la ko fekk xam nga ko te bu ëllëgee war nga faa bañ a demaat parce que ñoom woowuñ la nit da ngay xam sa bopp loo fa wuti woon bañu lay def loolu ñu lay def Pape Djibril Fall bu dee ay dëgg ngay yor di am koo koy wax demal nga wax ko Youssou Ndour sa patron presse bi nga xam ne yàgg ngeen yéen ñaar ay 5 ans 6 ans def nga ko foofa ca TF wala di fenn Sénégalais yi di nëbbu dëgg Sénégal yi ànd ak état wu Sénégal di leen xeex Pape Djibril mosoo génn def ci loolu wax jàngaat ci TFM ak noonu doon doxee te seen ndox boobu tey la wàllu gën a aay nga jóge fi fexe ba nax Sénégalais yi incarné leen ñu def la député léegi yow nga ñëw taxaw nga ne ngay xas ñooñu nga xam ne ñoom ñoo la faloon wax ju ñaaw nag toppul fa mu jëm fa mu jógee la cosaanoo ñàkk a xam sa bopp ak tuutal sa bopp ak saaga sa xeet moom rek nga def da nga yaakaar na nga ci jëlee fayandoo gàcce dong nga ci jëlee ndax fii ku wéet xam sa bopp yàlla mayewul lépp bu fekkee ne lii yàlla may Ousmane Sonko moom moo leen tere nelaw tax ngeen di forcé ngir yaakaar ne lii Ousmane Sonko am di ngeen ko war a am par la force da ngeen di liggéey Sénégal yi gëm leen topp leen Sonko di ko topp ay Sénégalais dong lañ forcé wul kenn jëndul kenn ñaanul kenn liggéeyul kenn Sénégalais yëpp gis ci discours am gis ko ci seelaay ak njubal ak la muy doxal ñu gis ko jàpp ko bëgg ko da ngay fexe nag jaar ci yoon boobu Pape Djibril